أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خادم وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara seen mbokk Saliou Ndiaye di ndokkeel mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy dégg ñoo ngi leen di ziyaara kenn ku nekk ci ko jox wàccuwaay bi yellu ci moom di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan di dikk ci ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo ànd ak yéen muy ad diinu nasiha. tey nag ñu war a dikk ci benn tomb boo xam ne lu yaatu la waaye danañ ci jël lenn rek ngir ñu mën cee fàttali mën cee jariñu muy lu mel ni politique ak diine. naka la ko lislaam gisee ak boroom xam-xam yi, ndax diine ak politique ñoo bokk, war nañoo ànd wala waruñu ànd, wala ñoo tàqalikoo, wala diine dafa beru politique beru na le, wala boog benn la dañoo war a ànd. loolu danañ ci waxtaan ak it waxtaan ci politique mooy lan ak lan mooy politique u Sénégal. kon ay tomb la yoo xam ne ak nu ko boroom xam-xam yi gisee ak sunu kilifa yi nga xam ne ñoom naka lañ ko gisee woon. comme dañoo toll ci waxtu woo xam ne mel na ne élection yi jege na, kon war nañoo waxtaan fàttalante sunu biir lu ci diine wax ba kenn ku nekk rek dana xam taxawaay bi nga xam ne war na ko ci. su boobaa dana mën a rafetal aw doxinam te dana ci mën a am tuyaaba. xam ngeen ne politique baat bi buñ ko waxee mooy as siyaasa, mooy doxalin wu rafet, doxalin woo xam ne dañuy seet li nga xam ne mooy li rafetal dunduk doomu aadama, kenn ku nekk xàqam man ko jot, mooy doxalin wu rafet ci am réew. loolu mooy as siyaasa. su ko defee nag bu ñu seetloo ci diine bi muy tàmbali dañuy wax ne politique ak diine benn la woon, ndax benn jumtuwaay bi la suñ boroom li mu tëre àdduna bi mooy dafa sàkk doomu aadama ngir ñu jaamu ko. wa ma xalaqtu jinne wal ins illa liya'budun. loolu mooy cosaan li nga xam ne mooy doomu aadama. kon benn jubluwaay moo tax suñ boroom sàkk ko muy mu jaamu ko. bu ñu seetloo nag loolu dem na ba léegi mel na ne jaxasoo na. ñu jàpp ñenn jàpp na diine dafa jaar na le, politique jaar fale. ñenn ñi jàpp na it sunu kilifa yi war nañoo politique, ñenn ñi ne waruñoo politique. waaye yëpp rek ay tomb la yoo xam ne daanañ ci jàngat lu ñu ci waxtu may. buñ seetloo Sénégal at yu mujj yi ci la politique fese, ci la politique tasaaroo yaatu ba dégg ngeen parti yi nga xam ne am na ci lu yaatu la. waaye buñ seetloo Sénégal bu njëkk benn rajo rek moo fi amoon ak benn télévision nga xam ne la ñuy wax la ci ëpp ci wàllu politique boobu langue français lañ ko daan wax. te li ëppoon ci réew mi dégguñu woon langue français. loolu tax kon politique bu yaatuwul woon
ña ca nekk rek ñoo ciy nekk la ñuy wax ñoo koy xam la ñuy def it ñoo koy xam. ba taxoon na ñenn rek ñoo ci nekkoon yaatuwut comme ni mu yaatu woon ndax daawuñ ci xam dëgg-dëgg la ñuy wax ndax buñ dee wax ci français lañ koy waxe population bi duñu xam la ci ëpp buñ dee politique yi ci français la ñuy wax ak yu demee ko noonu duñu xam dëgg-dëgg mbir ma moo tax ñu bari nekkuñ ci woon waaye ñu xam ne moom doxalin woowu nag bi mu demee ci jamono yi dafa ubbeeku nag dafa ubbeeku mu tasaaro lool ba rajo yi gën naa yaatu télé yi gën naa yaatu waaye ci langue wi ñu koy waxee gën naa leer muy wàllu wolof ci lañ koy wax ba tax na dem na ba léegi yaatu na yaatu goo xam ne kenn ku nekk rek mën ngaa xam lan mooy doxalin woowu ci sa langue bi nga dégg. waaye kon niñ ko waxee kon doomu aadama bi nag jaamu yàlla moo tax ñu bind ko waaye àdduna it doomu aadama tax ñu bind ko mu war a ñëw war koo dundal kon cosaan yi doomu aadama ak cosaanu diine lépp lan la woon ci cosaanu politique mooy jaamu yàlla woon ndax moo ñu fi indi waaye ngir jaamu yàlla kooku mën a jag ngir jaamu yàlla gu mën a rafet ngir mu mën a nekk ci àdduna si ci lañ koy defee kon ci àdduna ci ngay mën a jaamu yàlla ci lay amee waaye nag jaamu yàlla googu mi ngi amee ci yéene ju sell joo xam ne suñ borom tax na koy def jaamu yàlla ak siyaasa bi ak politique lenn moo la séparé muy yéene ja bu fekkee yéene ji sell na rek soo jaamu yàlla ga dañ ko nangu àdduna siit yéene ji nga ci def mooy lépp looy def nga yéene ca ak jaamu yàlla lépp looy yëngatu rek nga yéene ci jaamu yàlla su boobaa day soppaliku ak jaamu yàlla ñooy moom àdduna lañ ci yëngatu kon ki nga xam ne dafa jóg di politique di def siyaasa waaye lam ci jubal mooy jagal àdduna si jagal mbindeef yi fajaleen seen aajo su boobaa kooku taxawaay boobu day taxawaay jaamu yàlla ibaada la ndax suñ borom moo ñu digal ne su ngeen di atte na ngeen atte maandu kon ki nga xam ne dafa nekk ci politique waaye mu am ak maandute gi mooy di atte nii ci dëgg waaye yor leen ci dëgg seet lañu yittewoo mu leen koy doxal di leen ko defal ci wàllum ndox ci wàllum tëli wàllum njàng wàllum faj wàllum atte wàllu sécurité aar doomu aadama yi ba loraange du ci am ba kenn du mën a lor ku ci wàcc yoon mu teg la ci yoon loolu soo ci yéenee jaamu yàlla moo julli ak woore ñooy mbokk yi ndax diine ci cosaan la noonu rek la demoon bu ñu xoolee bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee ci wàllu woowu nga xam ne mooy li ñuy wax ci wàllu état moom la taxawaloon ci Madina Munawwar bi mu jógee Makka ñëw Madina gàddaay ñëw ànd ak saxaaba yi fekk fi ansaar yi ak muhaajir yi dafa daal di taxawal état islamique daal di tàmbali nag xamle doxalin wi nga xam ne noonu la ñu war a dox ñi nga xam ne gëmuñu woon diine gëmuñu woon yàlla moom ay accord yoo xam ne dafa tëral ak seen diggante muy galak di fay lempo te kenn ku nekk ca wañ rek te bañ a yàqal ka ca des ñooñee di fay ay lempo ñu mën leen a bàyyi ñu nekk fa di dund ak ñoom te kenn ku nekk di dund sa diine te doo lor sa morom ci biir loolu mu taxawal li nga xam ne moo di armée boo xam ne mooy aar population bi moom mooy xeexi
waaye mooy défendre population bi muy arme boo xam ne muy ñi nga xam ne mooy saxaba yi ñoo doon guerre. kal moo doon jiite mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nekkoon ki nga xam ne moo leen daan jiite waaye ci biir loolu ko daan def ay xaaj waxtu wu ñu war a dem mu xaaj ko am ñoo xam ne leen di jiital ñii ñooy drapeau bi jox ñoo xam ne ñooy diriger guerre bi xool plan yi ñu teg ñu deg ko kon loolu ci Madina ci la ko doon defee muy état boo xam ne dafa tegoon ay armes amoon ay attekat ñoo xam ne moom moo doon attekat bi lu ñëw ñu atte la kon moom moo doon général guerre bi boo ko jiite woon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye moo nekkoon nit ki nga xam ne mooy juge bi dana atte képp ku wàccu yoon ñu atte la teg la ci li nga xam ne mooy liñ la war a tëj def bu war a tëj ñu tëj la bu rey ñu rey war a dóor ñu dóor loolu ci jamono yooyu ba ca tege mu tëral doxalinu njaay moomu kenn ku nekk du caagi ne lu neex ngay jaayee lenn nekk rek mu am nuñ koy doxalee ci ak maandute ñu tegoon nit sécurité boo xam ne nit ñi dañ mën a dund ci ak dal waaye nit ñi dañ mën a dund ba kenn du lor kenn ndax képp koo xam ne rey nga nit te tey ko ñu rey la ku rey nit te juum ñu jox teg la nga fay li nga xam ne moo di diya te diya mooy téeméeri gëléem te ñu dóor la téeméeri yar tëj lam at mooy ku rey te juum kon ku sàcc ñu dagg sa loxo ku njaalo ñu rey la boo amee boo mosee am soxna wala am borom kër boo ko amul ñu dóor la téeméeri yar mooy doxalin woo xam ne doxalin état la woon mbokk yi wàllu xaalis bi muy wàllu alal mu tëraleen ko tëral boo xam ne nit ñi lay joxe azaga ñu am baytul maal muy trésor nga xam ne xaalis boobu yi nga xam ne moo fay ñëw ñu koy delloo ci population bi ñi nga xam ne dañoo ñàkk ak luy dundal dëkk bi ñu ko cay def ba kenn du jaaxle te ku jaaxle fa nga jëm te lu ñu aajowoo lu jëm ci wàllu lislaam ci wàllu état bi ca lañ koy jël mën ko ca sàmm kon mbokk yi loolu mooy li nga xam ne politique bi nga xam ne moom la fi lislaam indi muy doxalin boo xam ne danañ fexe ba ñëpp dund ci ak sécurité waaye danañ fexe ba ñëpp di dund ci ak doylu ba kenn ku nekk doo lor su morom te doo loru te lay sa aajo danga ko mën a faj te kenn du la ko xañ lay say xaq danga ci mën a jot nga xam ne lépp dana doy ndox dana mën a am muy lu ñuy naan ak lu ñuy jëfandikoo waaye marché dana am bu ñu mën a yaxantoo waaye danañ fexe ba prix yi mu mën a yomb ci ñëpp waaye danañ fexe ba yoon yi dem bi mën a jàppandi te genn loraange ci mën a juddoo kon loolu mooy li nga xam ne mooy siyaasa mooy fexe ba lépp loo xam ne njariñ la ci population bi ñu taxaw ci ba ñëpp mën caa jot loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko taxawaloon ca Madina ba ñu ci doon dund goo xam ne bi mu fi jógee nag bàyyi ko saxaaba yi ñoom it ñu wéyal li nga xam ne moo di dundin woowu ak doxalin woowu ci wàllu politique jamono boobu amul séparation di diine la lii politique la lépp benn la woon ndax diine dafa ñëw ngir defaral doomu aadama bi àllaaxiraam ak addunaam politique moom it day fexe ba defar nit ki addunaam ba mu jëkk ndax adduna ñoo koy mën a defar loolu nag mooy li nga xam ne mooy doxalin ci wàllu diine kon daal ñu xam ne lay séparé diggante politique ak diine yéene rek lay doon bu fekkee kii jaamu yàlla dafa yéene yéene ju sell kii politique yéene ju sell suba benn jubluwaay la mooy ak jaamu yàlla lay soppeeku kon li soppi mbir mooy yéene ja rek kon loolu mooy li nga xam ne mooy li jëmoon ci wàllu politique kon jamono jooju laa nu farrixu ayam nabi ad-dunya wa diin jamono yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du séparé li nga xam ne mooy diine ak àdduna ak politique kenn mosulee na mën a séparé ndax lépp moo ko daan doxal jamono jooju ba fa tabarakallah
nit ñi dund nañ ci dund goo xam ne kenn ku nekk lay sa at xase yéla ci wàllum paj, wàllum yoon, wàllum ndox, wàllum njàng, wàllum sécurité lépp am na te loolu rek moo di politique bokk yi fexe ba ñëpp ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam amu woon taqale diggante politique ak jaamu yàlla jamono yi amul woon